أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ bàcc ñu ngi leen di baax di la ziar xam naa te moom ñaareel bi moom xëy na maanaam lañ cay wax du xaw a gudd lool. sëñ bi nag maanaam buñ fàtte ne mu tasawwif la mu tasawifuuna yi nag ñi leen jegewan ñi nga xam dañ leen jegewan dañ daan wax yu dëgër wax yoo xam ne boo leen déggee da nga naan ñi dañuy bokkaale ku mel ne sëñ bay jaxat la leen gis ay woyam yoo xam ne boo ko day jàng sa sëgg mën nga ne kii day bokkaale wala yenn naari gànnaar yi léeg lañuy wax yu dëgër yoo xam ne ba tey moom itam boo ko déggee da nga naan ñi dañuy bokkaale buñ fàtte ne itam mu tasawifoon yi bu ci taarix ku mel ne si Abdou Khadir Jilaan nee nañ daana def bu musaan toll ci xaal daana wax waxin woo xam ne bu musaan dem ba xel mi ñëw dégg naa danaan lii su ma ko waxtee na ngeen ma rey bari na sax ñu rey ci ku mel ne àllaaj dañ ko dégg ku ñu rey ci lislaam ku mel ne suñu sàmbay léeg-léeg boobu di dégg danaan la am na ñoo xam ne bu dajawoon ak ñoom danañ ko loolu ab tolluwaay la woon daal boo xam ne nituk yàlla gi da cay toll kon loolu nit ñu baax ñoom daanañ waxe noonu ci sëriñ bi wala boog daanañ ko wax xaw a nuur yooyu waaye ñoom dañ xaal la leen daan dikkat rek xaal lay doon yoo xam ne day ñëw di dem bu dee léegi nag bu dee jamono ji ñu toll nag da ngay gis gone goo xam ndaw goo xam ne moom xamagul dara sax sëriñ bi moom waaye di wax yoo xam ne comme noonu nga waxe nga xam ne dañoo mel ni ci ay nettali man gi dañ koy jël xam naa yu mel noonu ci lay doon waaye man daal li ma ci gis comme xalaat képp koo xam ne yow fa mag ñooñu àggoon àggoo fa te loola du woon mag ñëpp sax ay benn la daan doon mooy te xaala leen ca yóbbu képp koo xam ne àggoo fa meloon ne ñoom rek da nga wattandi ko wax yu mel noonu sëñ moom li muy jàngale dara génn ci lislaam te noonu ma ko waxee rek ba mu fi jógee daa yàggut dara njabootam defe naa ba ñëpp demee yàggut ñim jural boppam ñim yaroon defe naa ne moo jumut bu fekkee ñàkk sama naa bu ñu wër ay gis ay benn yu fi des wala boog ñoo xam ne bañ demee yàggut kon sëñ bi daal ci boobu moo yàggut waaw ba noppi yàlla dimbalee na ko mbooleem fu mu jaar bind na ko lenn li moo ko bindal boppam li ci des ak njabootam moo ko bind téere sëñ Basiiru mi ngi fi sëñ Basiir sëñ Modou Lamine Diop Dagana booy sëñ Moussa Kay sëñ Bay Jaxate ak mag ñooy ñépp rek ak mag ñi nga xam ne bindoon nañ ci ku mel ne ay sëriñ su bari daal kilifa yu bari yooyu moom kon foofu leer na képp koo xam ne ne yow àggagoo foofee nga xam ne li ngay wax danga ko bëgg a sukkandikoo ci wax juñ la nettali wala yu mel noonu rek yooyu moom lu ma tax moytu la moom danaa ci indi misaal rek ci way yow muy waxee moom suñ bay jax am na fu muy wax ba ne ko yàlla nga yow muy nuru nit xam nga yooyu wax la yu xaw a diis waaye loolu ci ku xamul rek waaye ko xam mu tasawufoon yi ak nit ñi amee mahabbatu bi ñuy am ci seen sëriñ si nga xam ne dañuy jax takk ci ñoom loolu tolluwaay la boo xam ne dañ fay toll yaakaar naa ne kenn du leen ci cofeel googu ñu am ci sëriñ si ci kilifa yi ci seeni sëriñ seeni wéeruwaay boobu kooku cofeel moom yaakaar naa du doo xam nit moom koy da nga fay àgg rek da ngay dem ba àgg fa rek waaye te ak cofeel rek la cofeel la goo xam ne nit kaa fay àgg cofeel nag léeg-léeg day dem ba day tàggal nit ak sabom moo leen di yóbbu ci mel noonu suñu bay jaxat ay woyam boo ko de topp yu mel noonu wax yu dëgër yu mel noonu da ci am yu bari sax amoon naa sama benn waaye kilifa la sax moom moo njëkk a wax sax yu mel noonu maanaam suñu bay jaxate moom waxee mi daal nuru bokkaal loolu fekk sax xam naa daa daan kafak def yi waaye nag boo ko dee liirit noonu lay xaw a nuru waaye da nga xam ne kii dafa jeex tàkk ci sëriñ bi rek dafa jeex tàkk ci sëriñ bi comme ni sëriñ bi jeexoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xañ na nag mat gi nekkoon ci sëriñ bi moom nga xam ne yàlla dimbali na ko moom ni mu bëggee yonent bi kenn ëggut foofu te kenn mës a gis ay waxam yu dérangé wax yoo xam ne day nuru ne kii moom maanaam fam daa teg yonent bi ci palaasu yàlla wala daa teg kenn ci palaasu yàlla moom yàlla dimbali na ko ci loolu moom sëñ bi ci boppam waaye teewut ay taalibe yi ko jege wala taalibe yi naari gànnaar yi moom daa nga wax yu mel noonu kilifa yi ko jiitu woon itam kilifa yi tasawuf yi ko jiitu woon it daanañ dem bay xaabaabal di wax yoo xam ne
day xaw a nur yi mel noonu waaye sëñ bi ci boppam moom yàlla dimbali na ko ci loolu ci lim gis ci am bindam lépp nag wala moo xam mbindum wolof la ay tomb la yuñ koy nettali wala yu mel noonu doo gis fenn fu muy waxee lu drapé dafa mos a tënku ci principe bu l'islam rek ak doonte xam ne ñu ko jege nag danañ gis ñu xaw a mel noonu waaye teewul moom mi ngi noonu daal kon daal xam naa yaakaar naa loolu ñu ci wax dana doy dañ doon jéem a indi ay istishaadaat rek ci li ñu waxoon waaye yaakaar naa leeroon na sax ci audio bu njëkk bi la bu dee temum ñetteel bi nag moom naka la ñuy yare sunu ruux ci istiqaama ak sukkandiku ci yareenu sëriñ bi moom mi nga xam ne moom fondement yoonu murit ngir ñeneen man ñu ci roy mooy delluwaat ci njàngale mi rek dañuy delluwaat ci laaj bu njëkk bale daanaka rek waaw laaj bu njëkk bale daanaka moom xaw naa dugganteeg laajum ñaareel bi mooy bu fekkee daal dañoo jàngale sëñ bi kese bañ cee boole ay aada ndax léeg-léeg nag dañuy jaawale sëriñ bi ak aada ji fi nekk ndax fi ne bari na looy gis ni tey ñu bëgg koo def ak murit bu fekkoon da nga andi murit yu jëkk yi di leen ko laaj mën naa am ñoom duñ ko xam te ñoom ñoo doon jàngale ak murit léegi te murit gi dajee bari loo xam ne ñu bari ñoo koy jéem a définiral seen bopp ñoom ñooy jéem a définir kan mooy ab murit ñoo koy jéem a taarif daal di wane ni kii ab murit te fekk Sëñ Tuubaa moom moo jàngale ab murit ndax ab murit wax naa ko moom da ngay nekk ab jullit bu set wicc waaw xam ponk lislaam yëpp tënku ca def li ñuy tuddee mu baayaa am kilifa daal goo xam ne da nga koy déglu mu lay digal di la tere te kilifa gi nekk mursid kullu man adima cheyqan mursida fa cheyquhu cheytaanu xaysu qasada nga xam daal jëmmi ki ngay jox sa bopp day fekk moom itam mu nekk mursid ku matub sëriñ rek nga jox ko sa bopp bàyyee ko sa bopp mu lay digal di la tere ba tey lam lay digal du génn njàngale sëriñ loolu moom ku koy def yaa ngi yar sa ruux ci istiqaama ndax sëñ bi loolu la jàngale waaw bu ko defee nag jikko joojee ne ci yow nag képp koo xam ne jaxasoo nga ngi moom bu yàggee loolu lay xemmim ci yow loolu moo koy dugal itam ci ak murit waaw ndax comme ni ñu ko waxoon rek ginnaaw ak murit moom lépp lislaam la dara génn ci lislaam it boo xoolee bépp jullit boo xam ne da nga tënku ci ak jullit boo nekkee ci biir ñeneen bu yàggee ña nga nekk dañ lay sopp dañuy sopp diine ngir yow ñu ko noonu ak murit itam képp ku ca nekk tënku ci ak murit tënku ci li nga xam ne noonu la ko sëriñ bi jàngale tënku ci li ñu tuddee yoon teggin comme ni ko sëriñ bi jàngale ci naxdu xadaayil xaaj tariqatul adabi rahmatu sagir kal abi wal ummi wa tawxirul kabir wa jaalu mislika ka nafsika sawa li wacci xaaliqin ala farsi sawa comme noonu mu ko jàngale nga xam ne ginnaaw boo matalee comme ginnaaw boo nekk ab jullit ba pare bu mat sëkk rek am ab sëriñ te mooy def mu bàyyi tënku ci njàngale sëriñ boobu te sëriñ bay nekk matub sëriñ nga xam ne mooy yoonu teggin te mooy boo jàngee lu mel ni naxtu xadaar xaaj jàng lu mel ni masaalikul jinaan rek téere yooyu dana la jàngal daanaka yoonu murit mooy ngay mag mi boo ko gisee nga def ko ne sa waajur wi la jur ku ndaw ki nga jàppe ko ne sa doom ji nga xam ne yaa ko jur wala sa rak wala sa mag maanaam koo tolloon ki nga xam ne nag maanaam yéen a tolloo nga def ko ne sa bopp rek mooy loolu mooy yoonu teggin loolu nag bu ko nit ki xasee di sàmm rek loolu doy na sëkk nag muy loo xam ne ku mel noonu yaa ngi ci istiqaama te képp ku dund ak yow it ku jaxasoo yow it bu yàggee mu xemmim yoonu murit ngir istiqaama yooyu nekk ci yow kon yaakaar naa foofu la ñuy tënk suñu gis-gis ci laaj yi di wax wa axiru daxwaana an alhamdulilahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim